عليكم. من لا أمر سوري سنة أنجل دوز. ماي جاي فورمان سوري. يعني مدنا 5 موا. ماي يوكو سانتي بي. جدي باس بي دم فيبرون دم أنتري. دفو 3 جور. جدي فاندردي سامبي. Après ma guéné ñu bindal ma ordonnance ma ñu fekk da yoru ma dara heureusement ma joko santé ma dem ci pharmacienrie 11 angle 12 jox ma garab grâce à joko santé vraiment may content may bégué fofu la amé garab ñeu jël garab bi heureusement ñëwaat fi mëna jaay sinon dal dama wara tedd dal parce que yoru ma bima jëndé garab heureusement alhamdoulillah ñi ngi leen di gërëm di santé du continuer dans suma amo moy sa par carte la jende parce que tant que yaay jende ñu jox ma point après sama jotté point bi wa jox ko santé mo ma defral lepp chaque wer da ma jende 20 26 ça dépend ma ñaan yalla mu yokko bu am 36 bu 72 parce que lo jende rek après mo gëna yokko mo mota wa sank ma ñaan yalla yalla ma moy bu jende carton sax pour mo am moy bari parce que dur bo après so febaré so démé jox ci jox ko santé bi so démé pharmacie nga jël sa garab dem ñoo nek ko. Inch'Allah, alors nous l'avons fait.